kon tawfiix la ci wane ne kon liñ doon jàng yéen nañ ko doon bàyyi xel. Te bi ma xoolee tontu yi yu bare bari yi ci ëpp baax na, xëy na bari gum bari sax moo tax ñu bari amuñu feedback, maanaam amuñu retour ci seen copie. Waaye loolu moo tax kon dañuy tàmbalee foofu rek avant ñuy réviser li passé woon, dañuy dem ci question yi nga xam ne moom lañ joxe woon ñu répondre ko. Su ko defee ñi nga xam ne amoon nañ ay lacune ci benn ci ay kii rek ci ay tontu, ñu xam ne lii mooy la bonne réponse. Waaye ci gàttal daal nañ jàpp ne moom ni ma ko waxee ne 80% ci ñi tontu ñëpp seeni tontu baax na, seen réponse baax na. Ñi doon jàng it daanaka lu mat 80 ba jëm 85% ñi doon jàng ñoom ñëpp indi nañ seeni kii seeni copie, jéem nañ te tontu nañ tontu yu jaar yoon. Kon su ko defee boobu la ñuy tàmbalee rek ci réponse yi. Mel na ne laaj bu njëkk bi dañ doon laaj buñ waxee tasawudu siraar, maanaam lan lay tekk tasawudu siraar lan lay tekk. Loolu ci misaal ku mel ne sa Abdou Khadir ni tontu woon na ko, te lim ci indi woon tamit noonu la. Maanaam rek mooy li muy tekki mooy rek viatique wala yóbbal buñ ko waxee rek mooy ay xikam ak ay conseil yoo xam ne dañ la koy jox rek ngir nga di ko jëfe sa àdduna. Kon tasawur sixaar mooy viatique des jeunes, mooy yóbbal boo xam ne ngir ndaw ñi la. Ñaareel bi mooy tasawur sixaar kañ la ko Sëñ Touba bindoon, lu jiitu muy dem ci géej gi wala ginnaaw géej gi. Loolu it ñu ci ëpp tontu nañ, mooy ginnaaw géej gi la ko bind. Comme niñ ko waxee woon ne li tax ñu xam ne ginnaaw géej gi la ko bind mooy waxeen wi ni muy waxee ci lañ ko seetlu. Ñetteelu laaj bi ñu wax ne fan la Sëñ Touba bindee téere bii di tasawudu sixaar, fan la ko bindee. Loolu tamit la ci gën a siiw ci li borom xam-xam yi Mouride di wax mooy Mauritanie. Loolu gis naa ne daanaka ñëpp indi nañ ko. Beneen biin mooy fan la Mouride borom xam-xam yi fan lañ sukkandiku ba wax ne tasawudu sixaar sëñ baa ngi ko bindee ginnaaw géej gi, fan lañ teg loolu. Loolu tamit ñu ci bari tontu nañ ko, mooy fiñ ko teg mooy rek waxeen wi style bi nga xam ne moom lay waxee. Dañoo gis ne waxeen wi kër sëñ bi lu jiitu muy dem ci géej gi daawu ko def, lu mel ne di wane may yi ko suñ borom defal. Boo xoolee buñ duggee téere bi danañ ko gis bu ma lim naan lii jamaa lii xamaa ak chakartuhu ala firaqi alxisaab, maa ngi sant yàlla bi nga xamee ne tàqali na maag xisaab, kenn du ma xisaab samay wér, ak naan sunu borom mooma notal samay noonu. Dogalub yàlla du jómee ci man du dut aw yiw xeet yu mel noonu. Loolu xeeti wax yooyu moo tax ñu jàpp ne ñu gis ne kon wax jiikat ginnaaw géej gi la. Juróomeelu laaj bi mooy tasawudu sixaar yan xaaj yi nekk ci biir tasawudu sixaar, man lan lay jàngale, quelles sont les grandes parties de la religion, mooy xaaj yi diine yi nga xam ne moo nekk ci tasawudu sixaar, te mooy al iman al islam al ihsan. Loolu tamit mel na ne tontu yi leer na, te ñu bari it ñi ci ëpp tontu nañ. Waaw kay kon loolu mooy ñetti xaaj yi, al iman al islam al ihsan. Iman buñ ko waxee mooy li concerne xol bi mooy gëm. Islam buñ ko waxee mooy li concerne cër yi mooy les pratiques, julli, woor, natt azaka, jaamu yàlla, dem màkk, nangam yu mel noonu. Loolu mooy islam. Ihsan nag buñ ko waxee mooy tamit li ci xol lay aju, mooy nan ngay perfectionner, nan ngay sellalee lii ngay def nii jaamu yàlla gii nga di ko def te yàlla rek tax. Kon ñett yooyu mooy les trois parties de la religion. Juróom-benneelu question bi mooy ñetti xam-xam yi nga xam ne wala ñetti science yi nga xam ne xam nañ ne moo nekk ci téere bi te moom mooy diine, yooyu yan ak yan la? Ñu ci ëpp tontu nañ ko, mooy tawxid tasawuf wala boog tawxid fiq tasawuf. Tawxid mooy science bi lay jàngal al iman, fiq mooy science bi jàngale islam, tasawuf mooy science bi jàngale al ihsan, rafetal. Kon noo ñett yooyu la. Juróom-ñaareel bi mooy hadis boobu nga xam ne moom laa fi doon nettali, nga xam ne ci lañu mën a sukkandiku ne diine kat ñetti xaaj yi la, mooy hadis boobu nga xam ne
Jibril dafa ñewon ci yonent bi te bi ñewé xamuñ kan la mu ñew di laaj yonent bi nako lan moy iman yonent bi nako iman moy nga gëm yalla gëm yonent yi gëm alquran gëm bisbe gëm nagam nagam ne ko lan moy islam mu nako islam moy nga tuddu baati seeday di julli di wor natta asaka soko mané nga dem mak mu nako lan moy ihsan mu nako ihsan moy ngay jaamu yalla ba melni yaag bay gis boko gisul tamit ngi lay gis kon lool ñett yoy la su ko defé bim yonent bi jibril demé ci la yonent bi laaj sahaba yi ndax xam ngeen bim ñewon ñu ne ko xamuñ ko mu wax leen ne koku moy sayyidina jibril da fay ñewon ngir jangal leen seen diine lool nak ci lañ sukkane ko nakon ñett yoy rek kon moy les piliers yi nga xamne moy pilier islam 8e question bi moy baake ki nga xamne xeyna mo taxone ñu jëfëndiko suñu borom manam ki doon ñaanal domam doon ñaanal domam ngir yalla musal ko ci shaytané mum tuddu soxna hanab ana ci bare bare ki nañ dom jeenum tuddu sayyidatuna maryam mi nga xamne moy yaay aïssa mom lañ nane mari moy 9e question bi 10e question bi voilà 10e li moy dernière question defena yi nga xamne wa kay ko xamne da ngay jang téré bi di tassawul sihar serigne bi amna ñaan gum la ci ñaanal ci tarjuman ji ñaan gu bari la way ci tarjuman ji liñ jotta jang amna lu ci serigne bi ñaan lool lan la amna ñuko tontu momit moy rek li serigne touba ñaanal bu jang téré bi moy téré bi aljana aljana ci gatta aljana la la ñaan bu jang téré bi yalla la yalla yom aljana lool la serigne touba ñaan manam nem ko waxe moy na téré bi doon lo xamne kep ko jang téré bi daf lay womat dugal la aljana donc kon yakarna lolu mo jëmon ci walu xam xam bi donc kon ñu jappé ko non rek ko xamné xeyna gisoon nga né sa copy amna ki na xolaat ko rek inshallah mo defé kon légui nak bobu moy première partie bi nga xamné mo jëm ci diiné ñaarelu partie bi ci question yi batay moy li jëmon ci jaar jaari Serigne Touba fofu tamit amna ay question yuñ ci joxe won yoyé lañuy corriger kon fiñ toll ni soga nak def rappel inshallah su ne fofu tamit nga xamné parti bu ñëk bi dañ doon jang origine manam ciosanul Serigne Touba fan la lool lañ doon jang lool nak lañ ca génné ci ay tontu ba ca ñëk moy manam de quelle région du Sénégal la famille Mbacké originaire manam Mbacké yi fan lañu ciosano ban dekk lañu ciosano lool tamit mel na ne ñewoon na ci téré bi té moy fouta rek ci gatal fouta moy seen ciosan digënté dekk bu ñuy wax goléré ak mbumba waye fouta rek moy ciosan ci gatal baatu mbacké sante bi fan la joggé waxon nañ wax nañ ci ay ki bari bari ay version yu bari waye li gëna wër moy rek moy sante mbacké mbacké daal seen sante la wax moy seen sante ciosan wo xamné ni fi sante yepp ñewé rek non la ñewé waye nak amna ñu wax né mi ngi joggé ci mbacké ñehen manam amna man sante wu bël la daal amna ñu xamné dañu wax né fofu la joggé 3e question bi moy Serigne Touba mamam num tuddu nga xamné ki nga xamné moy mamé mbacké rek wala moy seen mam ji gëna rañé ko daal wala moy mamatam koko nan la tuddu moy mam maram mom man nga ne moy mam mbacke mbacke kep ko sante mbacke rek diga tab moy mbacke mam gi nga xamne ci lañ dan référé ci lañ dan delu Serigne Touba sax da na wax ne maram moy sunu ma adnan kenn la ci mam yonent bi dañ yonent bi boy lim ay mamam ba egg ci adnan danaka du jar ngay jall yu bare bare ndax ndum tade ci bare Serigne bi da na wax lu mel non nak ci mam maram ndax importance mu amone ak mu marqué won jamono kon lolou lañ ci djublu mam maram momu lan mo nekkon liggéey lolou mo nekkon 4e question liggéeyam wessuuton jang ak jangale ab seigne dara la won fi gatal quel village du bawol a été fondé mam maram mom ban dekk ci bawol lañ xam bo xamné mam maram moko sañ ci dekk ba moy mbacké bawol bam jogé jorof ci la ñëwé mbacké ab bour ci bouri bawol yi moko dagalon fofu kon dekk ba mbacké la mami Serigne Touba ju jigen tamit
nan la tuddu waxon nañ ko ci cour bi kérok té moy soxna assawal mam assawal lol moy 6e question bi kon ku waxon benen tour na nga jappane tour bi deug deug moy mam assawal moy mami señ touba ju jigen 7e question bi lan mo doonon liggéeyu mam assawal ab jangale kat lawon soxna dar lawon doye nam comme niñ ko waxe ci mam maharab rek khasside gi nga xamne señ touba daf ko wayon ngir mamam gan khasside la ko mom yakar nañ ni ci ëpp ki nañ ko sa mom way khasside ak sindidi señ touba ko wayon ngir mamam da fekkon mamam yoron aw dogum daan jëfëndiko daan ci muslo señ bi remplacer ko ko xamal na ko ni gi mo ëpp doole nga yor daan ci teunk rek señ touba nan la way juroom goor tuddu lol mom ñepp ke nañ ko yakar na ñepp moy mamour anta salé moy way jott mu goor ndi nekkon liggéey momit non rek jangale kat la won jangale katu xam xam la won conseiller la won tamit ci la dior ñaar yo yépp ci ay liggéeyam la won kon lol mo nekkon réponse ci question yi nga xamné moy jallon ci cour bé wessu su ko défé kon dañ ci gëna bayyi xel rek ci question yi amna dañ fexé ba muy téla ñew su ko défé tamit ñi tontu ñuy téla tontu ndax xeyna jafé jafé bi ma ci amon moy soré gi manam ñi tontu dañuy soré ki tonto tay nga diko xol bala nga corrigé nga togaat 3 jours après keneen ñëwaat fekk nga nek ci leneen waye buñ ko mënon na limite dal fexé ba ci misal tay la dimanche bu fekké fexé nañ ba jot question yi tay ci guddii maximum fi ba mercredi gën nga soré ñett fan manam fi ba mardi bok lundi mardi mercredi wa donc fi ba mercredi gën ga sori tan mercredi buñ né mercredi masalan à 23h bon dañuy dal liki dañuy dal di clôturer question yi dañuy dal di clôturer dootuñ mëna corriger parce que su maré ba ki rek ak bu sori ba paré lég lég do xamé numéro yi ba mëna dem xolaat ban numéro mo la envoyer war nangam ak nangam yoy ay jafé jafé lay doon xamna dañay sét moyen bu gëna gaaw sax inshallah ci bi techniquement su ko defé ñukoy man di tontu ñuy man di corriger ko way dal ñu wutal ko limite dal bo xamne sa yu jexé rek dañu xamne kon réponse ci na ba benen cour inshallah kon man nañu dal di tabbi rek ci cour bi cour tesoro de serar bi dene mako waxé légui li ñu jangon cour bi wessu moy ci avant propos bi lañ nekkon manam li nga xamne mo jitu te moy ni señ touba don muslo don ñaané yalla musa ko ci shaytané mu tambalé ko ci a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa inni a'udhu bika wuriyataha minash shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhuruni bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wasallam wa sallam wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yaqulu biha kullu man qara'a hadha alkitab إلى الجنة التي يعد المتقون من دون أمك ردنا بنبي آمين يا رب العالمين كون لول مو نيكون كور بو نجهك بي اوكي كون كور بو نجهك بي مو نيكون لول موي رك بوما كو دون تنك داماي واخني señ bi dafa ñaan yalla mu mussel ko ci sheytaane dal di jël ñaan go xamne mi ngi ci alquran dal di koy jëfëndiko te moy ñaan go xamne amna soxna so xamne da doon ñaanal domam yalla mussel ko ci sheytaane muy ñaan yalla mussel ko mom soxna so su te mussel kepp ko sepp ci mom di ñaan tamit yalla mussel ko ci sheytaane mi nga xamne ni la mëna yaqé xelum doom adama lool lepp muy ñaan yalla mussel ko ci bim noppé ci loolit ñaan yalla yit mu musal ko ba setané du ko téwé fenn bim muslo ci setané nak ci la dal di julli ci yaronte bi ay wa sallallahu li commencé wa sallallahu ala sayyidina muhammadin lolou lam ci wax moy rek yalla na defal yaronte bi jamm ak xéewal ak mucc légui nak yoy mu tuddu jamm ak xéewal ak mucc gogou mu don lo xamné ci barké lolou téré bi tasawul sihar day don gidd manam day womat ki koy jang yobbu ko ci aljana yi gëna kawé aljana yi nga xamné mom la sun borom dik ñi ko ragal kon lool mo nekkon tambalé bi légui nak ñu dal di ñëw ci préambule téré bi am ni nga xamné
moy nak deug deug moy deuxième cour bi tay inshallah nga xamne day commencer ci beuyit wi ñeuk beuyit wi ñeuk ba bu ko juroom ñaar 18 lool moy nek mo nek ki bi yépp mo nek buntu bobu yépp avant propos bi yépp wala ki bi préambule bi lepp lool lay doon donc kon fofu lañuy commencer su ko défé dañ ci jël lu mat 5 wala 6 vers yo xamne moy nek sunu ki ngay sunu un pour ni gaat li tambalé ci vers bu ñëk bi ba 11e vers donc kon lool lañuy jël su ko défé mo nek sunu bindu tay lool nak mo commencer fi yaqulu man laysa yazalu yahmadu malikahu al-abdul qadim ahmad ngeen xolé sen tire da mel lolo ci nek sax yaqulu man laysa yasalu yahmad malikahu al-abd al-qadim ahmad lol nak boko don tek rek da ngay wax ne señ bi day présenter bop comme day bind tire livre yi ngeen di lire rek ki bind livre bi faaw mu wax dara ci bopam wax len mom moy kat señ bi nak daf koy def d'une manière bo xamne day am ibada manam day amale jaamu yalla te tamit day gaaw da koy teunk danaka du fi nek di guddal lol mo tax mo ne kon yaqulu man laysa yadalu yahmadu yaqulu moy mi ngi wax yaqulu mi ngi wax tam moy wax man laysa yazalu yahmadu malikahu ki nga xamne du jog ci di sante boroma malikahu man laysa yazalu yahmadu ki nga xamne du jog ci di sante malikahu boroma kon ki nga xamne foko fekk day sante boroma foko fekk day sante yalla foko moy wax kon buñ la lajone ki wax kan la da nga nan moy ki nga xamne du jog ci di sante boroma celui qui rend infiniment grâce à son seigneur wala à son maître manam foko fekk rek mi ngi sante yalla foko moy wax koko nak moy kan al abdu al khadim foko moy al abdu moy ab jamu yalla la manam ab jam al khadim moy ki liggéeyal moy serviteur manam serviteur du prophète kon mu gëna léral da fay gëna léral ba tay rek limi wax kon ki wax moy ki nga xamné ma sa jog ci di sante yalla mu melne dañ koy laaj manam moy kan ab liggéeyam masalan kok lu mi liggéey mané la mon kat moy al abdu al khadim al abdu moy esclave al khadim moy serviteur way lim ci jubra rek moy jaamu bi yalla di liggéey katob yonent bi mom señ Touba bude signature mo ngere mom non la dal signé lol na mas liki lol na mas di rawandike mom jaamu bi yalla la buy liggéeyal yonent bi kon koku moy wax ki wax moy ki nga xamné du jog ci di sante boromam ki wax moy ki nga xamné jaamu bi yalla la di liggéeyal yonent bi mu melne ci misal dañ ko wax xamnañ ne ki wax du jog ci di sante yalla xamnañ ne ki wax jaamu bi yalla la liggéeyal yonent bi la waye ndax amna tul motax mu doli ci ahmadu kon mom fi leral na fi lepp rek way leral na fi li nga xamne motax yalla sante ko yalla bind ko te moy sante yalla leral na fi tamit li nga xamne motax yalla bind ko te moy jaamu yalla la fi nekk won ak liggeelu yonent bi leral na tamit aw turam kon ahmadu mi nga xamne musul jokki de sante boromam ahmadu mi nga xamne jaamu bi yalla la liggeelu yonent bi ahmadu mom moy wax kon li mi wax moy lan moy téré bi rek li ngay lire li bëgg ñew ci téré bi yëpp rek moy wax kon bayit bi loolu lay firi يقول من ليس يزال يحمد مالكه العبد الخديم احمد ميغا خامني مسول ديك دي سانت بروامم دي جامو يالا دي ليغيل يونت بي موي واخ ليمي واخ موي لي الحمد لله الذي قد سترى الحمد لله الذي لي احسن احسانا من ليس يزال محسنا كون بيمو بريزانتي و با واخ ني موي كان با نوبي مو دالدي نك سانت يالا الحمد لله alhamdulillahi allazi li ahsana ma ngi sante yalla mi nga xamne li ahsana rafetal na ci man manam defal na ma lu bax rek kon ma ngi sante yalla mi nga xamne momay defal lu bax ihsana man laysa yazalu muhsina ki def go xamne wala def lu bax go xamne laysa yazalu muhsina musul jog ci di rafetal manam ki mi defal lu bax day ko xamne ma sa jog ci def lu bax manam kem limuy rafetale rek mom señ bi kem limuy rafetale non la ko sun borom di fayé ñek kon loolu ci lay sante yalla mo ne kon ma ngi sante yalla mi nga xamne toujours rek da fay jëflante ak man jëflante gu rafet té limuy jëflante ak man jëflante gu rafet moy kem ni nga xamne man tamit non lay gor gor lo ci def lu bax rek kon motax mu ci sante yalla té yalla momit
mosul juk ci dima defal lolou mosul juk ci dima defal lu rafet mosul juk ci dima defal lu bax kon day sante yalla ci yalla ni mu saxé sa suné diko defal teranga diko jii teranga teranga joju mu koy jii ci lay sante yalla kon alhamdullilah lolou lay fi ndax dañ nan sante sante buñ ko waxé dañ nan ñent xaj la lolou lañu lolou lañ koy teunk ci diiné dañ nan ñent façon sante mo am sante gi jëk moy sante go xamne yalla da koy sante bopam yalla day sante bopam bo demé ci alcorane dingo ci gis ci ay yoy nga xamne dañ ci tag bopam ak di sante bopam am ci sante go xamne dañ ne moy sante go xamne yalla da koy sante do jam bi koy sante ab jam lu melni ni'mal abdu innahu awwab amna ci yonenti ko xamne yalla daf ko don sante lol la ko xamne nit ku bax la nagam nagam kon yalla dina sante ab jamam seigne touba ne na shakar shakarani 'inda jami' jundika ya khair jarin khadmaka su'indaka sun borom daf ko sante ci kanam gaay bu baax yeb ak malaika yi kon yalla dina sante ab jamam troisième bi moy sante go xamne jam bi da koy sante yalla moy li seigne touba def ab jam nga diko sante yalla lan kum neex ci nga jek jek alhamdullilah sante yalla lu tax nga sante yalla moy defal nañu xewal ñu am seigne touba wala yalla defal nañu xewal ñuy noy yalla defal nañu xewal nangam lool moy 3ème 4ème sante gi moy sante go xamne jam bi daf koy sante morom lu melne seigne sayer jox seigne ousmane xewal go xamne seigne ousmane sante ko ci lool moy 3ème bi kon donc dañ ne ci diine dal ñent sante ñent sante yoy mo am sante gi yalla sante bopam sante gi yalla di sante ab jamam sante gi jam bi di sante yalla sante gi jam bi di sante moromum jamam waye yoy yep nak boko xolé day delu wat ci yalla motax alhamdullilah amna ñu koy firé non alhamdullilah amna ñu xamne dañ nan la xéetu cyant yep ñeel na yalla manam day delu wat ci yalla rek ndax lepp yalla ko lam kon señ bi day sante yalla ci lu bax lim koy defal ke sa suné mu dëkk ci diko defal kon lool la beyit wi di fir rek alhamdullilah sante ñeel na yalla allazi mom mi nga xamne li ahsana rafetal na ci man ihsana man rafetalu ko xamne wala jëf ju baxu ko xamne lay say yazalu muhsina musul juk ci di def lu bax wala ci di rafetal lolu ci lay sante boroma bayit bi ci top mu ne ahmaduhu wajada bit tawhid wa akhawayhi sunnatil wahid bay continue cyant gi batay lenen lo xamne mi ngi ci sante yalla mu ne ahmaduhu kon ahmadu aw tour la waye tour wi limi signifier moy sante motax mu ne ahmaduhu dina ko sante mom yalla ho ho gi nga ci mu ci doli moy day delu ci pronom la bo xamne ci yalla lay delu donc je lui témoigne ma gratitude ma ngi koy sante ahmaduhu ma ngi koy sante mom yalla li tax mu koy sante moy wajada bit tawhid daf ma defal daf ma jox tawhid manam señ bi neena yalla dako may xam xamu tawhid lol motax dako ci sante ahmaduhu wajada bit tawhid maynama tawhid waxor jangon nañ ko bi wessu limi lum don kon xam xamu tawhid bobu neena yalla daf ko defal mo tax jang ming ko ci sante bu baax ming koy sante ci lolou lim ko may tawhid waye yemu ci tamit wa akhawayhi ak ñaar yi and ak tawhid amna ñaar ñu may fanal di andal moy person tasawu mo tax mo ne wa akhawayhi ak ñaari mbokam tawhid ak ñaari mbok mi andal yep yalla daf ko defal mo tax ming koy sante kon ñaari mbok yoy moy tawhid moy fiqh ak tasawuf kon señ bi lim bëgg wax rek moy ma ngi sante yalla ci lim ma defal tawhid defal ma fiqh defal ma tasawuf te lepp nak sunnatil wahidi mu teggu ci sunna amne kenn la yonnante bi sallallahu alayhi wasallam wala yalla sun borom man na fi ñaar yep manam lim bëgg wax rek kon moy sun borom jox nako ñett xam xam yoy yep sun borom may nako ko ba nopi nak mu teggu ci sunna kon bayit bi loolu la ci jublu moy ma ngi sante yalla mi nga xamne moma may tawhid ak ñaari mbokki tawhidi moy fiqh ak tasawuf mu teggu nak ci sunnatil wahidi sunna kenn ki sallallahu alayhi wasallam motax day julli ci mom fim tolni day daldi julli ci yonent bi subhana salatu wa salam sarmada ala qalilihi alhabibi ahmada lolu moy ak ñaan la julli yonent bi fen ko deg ñaan la go xamne dañ koy defal yonent bi dañ koy ñaanal liñ koy ñaanal moy xewal ak mucc dañ koy ñaanal yalla defal motax mo ne summa salatu moy summa fo degge arab wax ko rek moy puis wala ensuite manam lo xamne da ngay joge ci ben etape dem ci benen wax mo ne kon summa salatu
xéewal top xéewal wa salaamu ak mucc mooy la nga jàngoon ca njalbeen ga rek ca kii ba ca tarjumaan ja. Kon jàmm ak xéewal moom lay ñaan yonte bi summa salaatu wa salaamu sarmada ala qalilihi alxabibi ahmada. Mu ne kon summa salaatu mooy xéewal wa salaamu ak jàmm. Boo xoolee sax nit ñi muy nuyoo assalaamu alaykum ñu wax loolu mooy yàlla na jàmm nekk ci yow. Mu ne kon nag xéewal ak jàmm sarmadan ala qalilihi sarmadan mooy à jamais wala ba faw rek ala qalilihi alxabibi yàlla na nekk ci xaritam ba tedib soppeem. Khalil mooy xarit Ibrahima Khalilullah dañ koy wax mooy xaritu yàlla. Kon yonente bi la bëgg wax rek ne mooy ala qalilihi te mooy xaritam ba alxabiba mooy soppeem ba ahmada la tudd yonente bi ahmada la tudd. Kon ahmad mi nga xam ne mooy xaritu yàlla di soppe yàlla yàlla na ko yàlla defal xéewal te defal ko ak mucc ba faaw. Loolu lay ñaan ci bayit bi. Bi mu ñaanalee yonente bi tamit sallallahu alayhi wasallam mu def ko nam ko defee woon ci bee rek daal di dem ci ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi ak sahaaba yi. Moo tax mu ne wa alihi maa asihaabi almuminin almuslimin alkurama almuhsinin. Comme nee na yàlla na defal yonente bi xéewal yàlla na ko defal jàmm waaye tamit wa alihi ak waa këram famille yonente bi. Wa alihi boo ko déggee mooy liñ naan aalu bayt mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak yonente bi famille ñooñu yàlla moo leen garantil ne àjjana lañ jëm duñ lakk. Moo tax ñu naan diw shérif la mooy shérif ñi ñuy wooye shérif mooy ñi nga xam ne dañoo soqikoo ci doomi yonente bi ku ñuy wax Fatima mooy Ousseyn ak Hassan ak seen descendance ñooñu ñooy wa alihi loolu la ci jublu. Donc kon wa alihi mooy la famille du prophète sallallahu alayhi wa sallam ak soxna ak ñi nga xam ne tamit ñooy ay soxnaam sayyidatuna Aïcha sayyidatuna Khadija ñoom ñëpp ci lañ bokk. Kon képp ku bokk ak yonente bi te gëm ko da ngay daal di dugg ci ñaan googu maa sahaabi ak sahaaba yi mooy ñi nga xam ne dañ koo fekkee woon te gëm ko te topp ko ñooy sahaaba yi ku mel ne Aboubacar Omar Ousmane Ali ñoom ñëpp rek. Kon mu ne loolu mu ñaan yonente bi wa alihi ma asihaabi yàlla na nekk ci famem yàlla na nekk tamit ci sahaaba yi nga xam ne almuminina almuslimina alqurama almuhsinin ñoom ñi nga xam ne almuminin lañ ñu gëm lañ almuminin ñu gëm lañ almuslimin ay julit lañ alqurama ñu tedd lañ almuhsinin ñuy rafetal lañ. Kon dafa tudd sahaaba yi daal di wax ay melok seeni melokaan da leen di tàgg rek seen melokaan. Kon yàlla na yàlla defal sahaaba yi ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ak xéewal sahaaba yi nga xam ne dañoo boole melokaan yi almuminin almuslimin alqurama almuhsinin almuminin ñu gëm lañ almuslimin ay jullit dëgg lañ alqurama ñu tedd lañ almuhsinin ñuy rafetal lañ. Nga xam ne fii muy ñaanal sahaaba yi rek sëñ baa ngi junju ku jàng téere bi ba noppi normalement ni nga war a mel mooy da ngaa war a nekk mumin muslim muhsin. Almu'min mooy ki nga xam ne jàng na tawxid ba xam ko ba di ko jëfe su boobaa da ngay nekk mu'min da ngay doon ku gëm. Almuslim ki nga xam ne dafa jàng islam ba di ko jëfe di julli di wooree ca aj yëpp kooku dañ ko tuddee muslim jullit la. Almuhsin mooy ñi nga xam ne li ñuy def dañ koy rafetal di ko sellal ngir yàlla. Kon boo xoolee xeeti xam-xam yi muy jàngale sax junju na ko ci melokaanu sahaaba yi bi mu ñaanalee sahaaba yi ba noppi tamit. Kon jeexal na foofu ba tey mu ñëw nag ci wax ci téere bi. Kon ci njaalbeen gi présenté wu na sant na yàlla julli na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sahaaba yi tamit léegi nag mu daal di commencé nag di wax ci téere bi waaye ba tey yaa ngi ci même chapitre bi haza waza nadamtuhu muqaddama urjuzatan naafiatan mukarram. Haza waxiiru arab la woo xam ne saa yu ko waxee rek li muy wax da koo ñor dalay daf lay prêteloo attention ci li muy wax nga bàyyi ci xel. Moo tax kon mu ne la haza na nga bàyyi xel ne waza ak lii nii téere bi nazamtuhu muqaddama dama koo way mu nekk ab tàmbale ak njalbeen introduction mu nekk ab ubbi rek introduction la. Haza wala nazamtuhu mooy dama koo way dama koo bind wala dama koo def poème. Kon téere bii la bëgg a wax rek ne dama koo way mu doon loo xam ne ab introduction la
ba noppi tamit ma def ko urjuzatan nafi'atan mukarrama. Urjuzatan mu nekk rajas, manam rajas benn rime la ci poème, ci poésie arab. Donc kon mo tax mu ne la poème bi man maa ko bind def ko mu nekk poème boo xam ne dama ko def ci rime bu ñuy wax rajas. Mu nekk nag rajas boo xam ne nafi'atan mukarrama, rajas bu am njariñ la, mukarrama rajas buy terale la, manam am na njariñ, ku ko jàng dana jariñ te it ku ko jàng dana la teral. Kon téere bi di tasawwur sihaar bi ma ko bindee dama ko def mu nekk benn rajas. Rajas buñ ko waxee rek ñuy jàng littérature ci tubaab day mel na rek ñu naan la Alexandre, Alexandre day nekk 12 syllabes nangam xeet yu mel noonu, loolu dafa am ci kii bi tamit. Sëñ Touba lim bind li ëpp ci mbindam lépp rajas la. Rajas mooy lan? Mooy loo xam ne baat yi day lu mel ne ihdi jamia na siratal mustaqim wa bi sahin kunna bila saqim, nga xam ne baat yi day tolloo comme téere bi tamit noonu la mel, muqaddama mukarrama boo xoolee yi ci des yëpp noonu la mel, nga xam ne day tolloo ba noppi fin bi day nuroo. Loolu mooy rajas. Bépp daaj masalan, bépp daaj boo xam ne rek mën nañ koo daaj, daaj bi ñuy daajee ihdi jami, loolu rajas day tudd. Yooyu yëpp rek. Kon dafa am nag ci arab ay rime yu bare bari, mat na fukk ak juróom benn 16 rime yoo xam ne yépp ci ay bindi lay doon. Waaye bii nga xam ne moom la bindee tasawwur sihaar, bindee ko nuru daarini, bindee ko jaaribatu maraaxib, mafaatihal bishri, taysirul asir, yooyu yëpp loolu lañuy tuddee rajas. Kon sëñ bi mu ne na nga xam ne téere bii dama koo bind mu nekk livre boo xam ne livre kii la rek, introductif la, ouvrage boo xam ne introductif la, ma versifié ko bind ko ci benn rime boo xam ne moom la ñuy wax rajas. Waaye muy rajas boo xam ne rajas bu am njariñ la, te rajas wuy terale la. Rajas woowu nag samaytuhu tazawwuda sighaari, samaytuhu tuddee naa ko. Donc kon maa ngi ko jox tur woo xam ne moom la ñuy wax tazawwuda sighaar, béatique des jeunes, yóbbalu ndaw ñi. Kon samaytuhu tuddee naa ko tazawwuda sighaari, yóbbalu ndaw ñi. Yóbbal maanaam loo xam ne daf leen di yóbbu, wala daf leen di dimbale ñu koy jëfandikoo. Yóbbal boo xam ne ilaa jinaanillahi zil anhaari, daf leen di yóbbu ilaa jinaanillahi, ci àjjana yàlla ya nga xam ne zil anhaari dafa am ay dex. Ndax dañuy wax ne àjjana boo fa demee lal yi ngay nekk wala barab yi ngay nekk, suñu borom daf la fay defal ay rivière, dex yoo xam ne lépp loo bëgg rek wala loo xemeem da ca nekk ci bànneexu bakkan, moo xam ay meew lay nekk wala ay dexi lem lay nekk wala lu mu doon. Loolu dañ la koy wax rek ngir misaal la neexeetu àjjana. Loolu moo tax mu ne la téere bii maa ngi ko tuddee tasawwur sighaar, maa ngi ko tuddee yóbbalu ndaw ñi, ilaa jinaanillahi, mu jëmee leen ci àjjana yàlla ya nga xam ne zil anhaari dafa am ay dex. Kon téere bi tasawwur sighaar, yóbbalu ndaw ñi laa ko tuddee. Waaye mu doon yóbbal boo xam ne ndaw la ko jàng rek daf lay gide yóbbu la àjjana. Bi mu waxee noppi na ci loolu, wax na kon téere bi lim doon nim ko bindee mooy lan. Mooy rek da koo bind mu nekk rajas, mooy da koo bind mu nekk ouvrage boo xam ne introduction la rek. Nim ko tuddee mooy yóbbalu ndaw ñi la ko tuddee, yóbbal boo xam ne daf leen di wammat jëme leen àjjana. Kon noonu la ko tuddee. Fii nag mu ne wallaha rabbi as'alul qaboula wal amna wassafaa wa tabjila. Kon day ñaan yàlla nangu téere bi, loolu day ñaan fi mu toll nii. Moo tax mu ne wallaha rabbi, Allah mooy yàlla, wallaha rabbi, yàlla sama borom, as'alul qaboula, laay ñaan ak nangu. Kon maa ngi ñaan yàlla mu nangu téere bi, agrément du seigneur maa ngi koy ñaan yàlla mu nangu téere bi di tasawwur sihaar. Bu ko maa ngi koy ñaan loolu, al qaboula ak nangu, wal amna wassafaa wa tabjila, yooyu yëpp tamit da koy ñaan. Wal amna ak kóolute mooy sécurité, maanaam téere bi doon téere boo xam ne téere bu wóor a wóor lay doon, ba képp koo jàng rek mu jariñ la. Wal am na ak kóolute mooy sécurité, wa safaa ak sell, sell mooy pureté, mooy loo xam ne rek day set wécc, daray ngistal du ci nekk, dara lu dul noonu du ci nekk. Mi ngi koy ñaan ci téere bi tamit. Wa tabjiilaa akuk màggal, maanaam mu doon téere boo xam ne saa su ne dañ koy honoré, dañ koy fonk, dañ koy màggal. Yooyu yëpp mi ngi koy ñaan ci téere bi. Kon maa ngi ñaan yàlla mu nangu téere bi, defal ma ci sécurité mooy qualité, defal ma ci ak sell, defal ma ci it ak màggal. Loolu yëpp mi ngi koy ñaan tamit ci téere bi mu ne. Ba tey mu continue ñaan di daan ne wa kawna hadha an-nazmi qa'idan ila sabilihi al-aqwami kulla man tala. Wa kawna hadha an-nazmi,
mune te way wi nazm moy way moy poem mune te yit way wi mu nek wala poem bi mu nek lo xamne kha'idan ila sabilihi day womat day womate day gide ci yoon wa gëna jup moy yoonu siratal mustaqim yoon wa gëna jup kon ma ngi ñaan yalla téré bi mu doon lo xamne wala bok poem bi di tesawul sihar mu doon lo xamne way wi di tesawul sihar mu doon lo xamne day womat day womate dila tek ci yoon wa gëna jup kan lay womat kan lay tek yoon ak yoon wa gëna jup kula man tala kep ku ko jang kep ku jang téré bi rek kep ku apprendre jang ba nopi diko jëfé kep ku jang téré bi rek na téré bi nek lo xamne daf lay guidé tek la ci yoon yoon siratal mustaqim muy kontene ñaan gi batay mu ne wa kaunuhu sa'adat as-sibyani wash-shibi wash-shubani wan-niswani wa kaunuhu temu nek mom téré bi wala mom way wi tesoul sikhar temu doon lo xamne sa'adat as-sibyani taxale doon ci ndaw ji jeune yeb téré bi nek ak taxé ci ñoom wash-shibi ak magget ñi mo ñi nga xamne dañoo dem ba doon ay ba age doon ay mag wash-shubani ak waxambaane moy ñi nga xamne dañoo tollu ci xeyna adolescence wan-niswani ak jigen ñi kon xalé yek magget ñek waxambaane yek jigen ñek fu ma na doon ku ko jang rek téré bi na doon sa sababu taxé am kon ku ko jang rek yalla la sun borom taxel na doon réussite na doon taxé na doon bonheur ci képp ko xamne jang nga ko rek ku ma na doon mo xam ndaw nga mo xam magget nga mo xam waxambaane nga wala jigen ni kum ci doon ku ci nek rek kon lolu mo nek tambalé bi moy avant propos bi wala préambule bi motax kon fofu la jéxalé mo dal ni haza awanu linsirafi lil maram wa wajhu rabbi gharadi bila qira mo ne kon haza akon ma légui ne haza foko déggé rek lu ci bari dañ lay bayyi lo xel ci li ñi bëgg wax dañ lay prêté lo attention mo ne kon haza awanu linsiraf mo ne fi nak moy fi nga xamné fi lay changer wax ji manam fiñ toll ni ma ngi doon waxtaan ak yeen ci nangam ji legi haza awanul insiraf kon ma ngi soppi sujet bi wax ci leneen nak lil maram jëm ci lima taxajo kon fi lay soppi ko fi lay baye wax je lil marami jëm ci sama objectif nak li nga xamne mo taxon may bind téré bi te lol nak wa wajhu rabbi gharadi bil insiraf te jëm mi yalla rek wa wajhu rabbi jëm mi sama borom gharadi moy sama xemmem def mom rek la ci bëgg bilan siram ci lu dul jeex wala ci lu dul arrêté mu kon lim wax rek moy ne magi nak changer sujet fas yene wax lenen nak te li may def nak dama ko def ngir jëm yalla rek ya manam ngeerumul yalla dong la ci bëgg sakuma ci lenen kon lolu mo nekkon liñu warona jël ci bindu tay fofu la waré allez kontinu okay adu bari kon su ko rehe lol moy ki bi ñeek bi ci li señ bi doon wax ci njaal ben bi legi nak ñu continuer batay ci préambule bi kon jël nañ ci avant propos bi moy kon señ bi présenté wona sant na yalla julli na ci yonent bi wax na ci téré bi ñaanal na yit ñakoy jang ko mëna doon rek na doon ak taxaj yow goor ak jigen mag ak ndaw legi nak moy fasiyene def nak ben mukaddima manam ben tambale bo xamne da fay soñu ndaw ñi day soñu nit ki mu gor gorlu ci sarku xam xam rawati na ndaw ñi di len soñu tamit ci ñuy gor gorlu di def lu bax ak di fréquenter barab yu bax yi lol motax mu tambale ji ya ayyuha as-sibyanu la tashghalu 'anil huda wa bil 'ulumi ishghalu ya ayyuha as-sibyan ya ayyuha wote la foko gisé ci arab rek ab wote lay doon wote boy wo nit ñi kon señ bi da melni day wo jeune yi daf leen di wo ya ayyuha as-sibyan moy yeen ndaw ñi am na fa ñu xam dañ e yeen ndaw ñi kon day wax ak ndaw ñi o vous les jeunes la tashghalu 'anil huda bu leen soxla ludul jup kon yeen ndaw ñi jeune yi bu leen am soxla ci lenn ludul ak jup ak lan wa bil 'ulumi اشتغلوا ولا بوك واشتغلوا بالعلوم واشتغلوا بالعلوم واي داغي جيل واو جي اندي كو سي بات بمجي بي رك اشتغلوا كون دي لين سخلا و دل ني ييتي و بالعلوم تي خام خام يي كون نيار رك لا سيني توبا دينك داو ني نالين ناين تي غور غور تي بيي بي امنا يانو توب
bay yu ñaar la ci soxla moy al huda ak al ulul kon yeen ndaw ñi bu len yitté wo bu len am soxla bu len am ben préoccupation ludul teggo ci yoonu njub ak sakku xam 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 yi al ulum la wax xam xam yi nak moy bép xam xam bu baax bo xamne rek man la amal jariñ ci sa aduna man la am amal jariñ ci sa alakhirah te du la ci sa aduna du yaq dara ci alakhirah kon Seigne Touba lolou la denk ndaw ñi na ngeen soxla na ngeen gor gor lu ci ciup ak sakku xam xam bim leen denké ñu gor gor lu ci sakku xam xam tamit mu wax leen niñ koy sakko moy fashaghilu bil hifzi wat tilawa wajtanibu majalis ash-shaqawa fashaghilu na ngeen yitté wo bil hifzi ci mokal su ngeen dey jang di leen gor gor lu ba li ngeen di jang ngeen di ko jema mokal di ko memoriser ci seen xel wa tilawa ak diko reviser lo jang diko nafar kon gor gor len ci mokal ak nafar tay ngeen moytu wajitani bu ngeen moytu majalis ash-shaqawa jataayu ñi texedi ku texedi moy ko xamne du nituk aljana ci waxin wala bok du nit ku bax kon gor gor len ci mokal ak reviser waye moytu len jataayu ñi texedi moy jotaay bo xamne ku fa dem do fa deg lu neex yalla do fa deg lu neex yenen tibi jotaay bobu ngeen na ngeen koy moytu kon bo re sa ko xam xam da ngeen di gor gor lu ci njub di gor gor lu tamit ci mokal li ngeen di jang di gor gor sa sonne di reviser waye fexelen nak fréquentation yu baxu di mom ngeen di ko moytandiko waccani bu majalis shaqawa moy moytu len fréquentation yi nga xamne yu baxu fréquentation bu baxul bobu mula téré motax da la digël contraire bi motax mune walazimu man la yazalu 'abida li rabbih ilahu dahu qa'ida walazimu de len takko de len and ak ko xamné man la yazalu 'abida li rabbih ko xamné du juk ci di jaamu borom manam su ngeen dé fréquenté de len fréquenté ki nga xamné fu ngeen ko fekk rek mi ngi def lu mi ngi jaamu yalla nak buñ ko waxé tekki wul julé gor rek li ñu def jaamu yalla day waxtaan ak nit mou lay yok ci aduna dila yok ci alakhirah lol jaamu yalla kon lepp lu la amane jariñ rek kon de len fréquenté ko xamné ku len amane jariñ la ko xamné sa suné mi ngi jaamu yalla ba nopi qa'ida ilahu dahu qa'ida ilahu dahu qa'ida ilahu dahu moy ci njub ga qa'idan lay womate ko xamné daf len di womat jëme len ci yoonu njub kon de len fréquenté ko xamné day jaamu yalla de len fréquenté ko xamné daf len di guidé tek len ci sirat al mustaqim ñaar yoy kon la digal ndaw ñi ci jotaay ñu wara fréquenter ndax fa kullu man badara waqta as-sighari ila al-huda as-saraha waqta al-kibari fa kullu man kep ko xamne badara gawtuna waqta as-sighari waqtu ndaw bi nekké ndaw dafa gawtu dal di gor gorlu nek ci ila al-huda dem ci njub as-saraha dina noppalu waxta al kibari waxtu magam kon kep ko xamne bi nga doone ndaw da nga djub so deme ba don mag da ngay noppal do am ben jafé jafé so nekké ndaw djub te moy li seigne touba diglé rek lim digal ndaw ji bu ci ndaw ñi nekké moy djub ak sakku xam xam lolou suñ ko défé buñ deme ba don mag day yomb ci ñom ñu mëna jaamu yalla day yomb ci ñom ñu mëna liggé day yomb ci ñom ñu mëna jëfëlanté ak nit ñi motax mu nek kullu man badara waxta sigari kep ko xamne bi nga doone ndaw gawtu ga jëm ci ilal huda dem ci njub ko xamne bi ngay ndaw da nga gawtu gor gor lu nek ci ak njub istaraha waqtal kibari bi nga noppalu so magge bim waxe ndaw ñi ba noppit don tayit amna mag ño xamne ñakun ne biñ doone ndaw dañoo sagane seenu ndaw moy li wolof naan am xeybu neexut dañ koy dabu ca ngontuma lolou lay bëgg wax ci bayit wi rek ko man ta da rek leer yi qad faata min al-lagha wa amara al-awqata bi tawbati an-nasuhi wal iqbali ila al-ilah faz bil kamal amune wa man tadaraka kuy dab dabatal moy kuy rattraper allazi qad fata li passé won moy mag mo xamne da nga fassiyene rattraper tiaxan yi nga passé won bi nga nekké xalé kat wala bi nga nekké ndaw sa aduna yeb dang ko passé ci ay ci yu amul jariñ ay futilité wala bok dang ko passé ci ak wayé di go xamne xeyna yeb dang koy recc légi nak mu daan né koku man na nek
manam bul bul décourager xamal ne man na nek man nga dem ba dab gaay yu bax yi da ngay rattraper li passé won rek da ngay fexé ba li ci sa kanam rek do ci def lu nakar yaa ci lool ngay gor gor rek motax mu ne wa man tadaraka lazi ko xamne da ngay dabatal li nga xamne khat faata passé won na min al laga ci ay tiaxan koku lamay def moy wa ammar al awqata te muy dundal waxtu ya wa ammar ammar moy dundal aw al awqata waxtu ya koku day fexé ba waxtom yim am mu diko dundal ci lan la koy dundal bi tawbatin nasuhi wal iqbali ila al ilahi bi tawbatin nasuhi wal iqbali ila al ilahi moy lan day fexé ba la ko passé won bi tawbatin nasuhi ci tubu sel mu koy tubu sel kon day tubu sel wal iqbali ila al ilahi ba pare nak djublu ci yalla moy fexé ba li yalla diglé mu diko def moy fexé ba am iman ci xolam fexé ba am islam ci ay defam fexé ba am ihsan tamit ci xolam na fexé ba ñatt yoy dajé ci mom moy iqbali ila al ilahi kon na na tubu sel ba nopi nak li ci kanam moy fexé di gor gorlu ci def lu baax señ tuba mu ne ko def lolu faza bil kamali di nga texé wala di nga am li nga bëgg ci lu ci mat manam di nga am perfection di nga dina melne la passé won mësta am ci sa dund sax par kon mo ne ko def lool passé dina taxé bil kamal ci mat ga di nga am li nga bëgg rek wala bok ni nga xamni non la sun borom bëggoon dinañ ko am ci yow ba mu ko defé kon charte yi nga xamne tamit moy taw moy tu moy mag mi nga xamne dafa dem ba bëgg tu charte yi moy ba ci ñëk moy na réccu li passé moy kuy tu da ngay réccu li passé moy defon ngay ñaawte defon ngay njumte dang koy jéggelu tuup ko ba nopi nak baña top moy nga fas yene doto ci delo te mak bobu aduna yi tukki wa lool nak ci sa xol nga koy def donte sax man nga reccu li passé man nga yene ne doto mako def ci digënté mi nga defat manam ndax doomu adama matu nit man na juma waye la ci am solo moy rek sincérité li nek ci sa xol bang koy tuup tuup gi nek lu sincère yow su boba tamit dañ nan la bul def man nit ki li fek yaangi dund rek bul décourager ci sa aduna sa su ne jappal ne man nga egg ci yalla man nga am yalla man nga am aljana kon da ngay dal di ñëwaat rek delu waat ginaaw reccu waat fasiyene jaamu waat yalla fexé ba li passé won nga amal kon yoy moy di mën ta ñak légui nak señ bi neena mag mi nga xamne dafa sagane ak ndaw dem ba doon mag limi def moy day rattraper li passé won nim ko rattraper moy na tout li passé li ci kanamam na djublu ci yalla rek djublu ci yalla nak moy fexé ba li yalla bëgg mu nekk ci lim téré mu diko bayyi mu ne ko def lolu phase bil kamal dina taxé ci lu mat sekk kon fofu la yam ci denkan lolu mu don def motax mu ne hakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa akhirah ma qawmin aflahu hakum nasihati na ngeen japp bu deugar li ma len denk kon denkan li ma len jox na ngeen ko teye ak seen fukki loxo hakum japp len nasihati sama labire gi nasihati lakum li ma len labire na ngeen ko japp na ngeen ko fon na ngeen ko jefe su ngeen ko defee de fatarbahu dunya wa akhirah fatarbahu di ngeen am benefice manam ku don jaay lay genn day melni benefice day don wala bok di ngeen am ay xewal yo xamne dunya wa akhirah aduna ak alakhirah lay nek kon conseil yi ma len jox su ngeen ko jefandiko sun borom dina len defal xewal na len defal tawfiq aduna ak alakhirah tayit ma qawmin aflahu ngeen and ak gaay nga xamne dañu taxé ña taxé ëlëk fuñ dugg fa ngeen dugg so defé so jefandiko li ma wax kon lolu moy ndenkan li señ bi def ñu yamale ko fofu su ko defé kon lolu moy avant propos bi ak préambule bi nga xamne mo ubitéré bi bi noppé ci li nak ci lay soga dugg nak ci li nga xamne moko taxaw jug deug deug moy jangalé iman bu paré ci iman dem ci islam bu paré ci islam dem ci ihsan donc kon ci teunk liñ jangalé prek ginaaw muslu gi ci sétane ak tuddu yalla julli ci yonent bi ñaanal ki jang téré bi dal di ñew tambalé nak wayi poème bi présenté bopam mom señ bi dal di sante yalla sante ko it lim ko defal tawhid ak fiqh ak tasawuf dal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal yonent bi ñaanal fami wu yonent bi ñaanal sahaba yi bim noppé dal di wax téré bi ne téré la bo xamné daf ko ouf daf ko bind mu nekk ab muqaddima rek ab tambalé mu tuddé ko tasawuf sihar mu ñaan yalla sunu borom képp ko xamné jam jang téré bi rek mu doon source de bonheur wala mu doon ak taxé ci yow mu doon ak taxé ci yow mo xam goné la wala magla wala mbaxambaane wala fum ci man di doon wala jigéen ñepp rek ku ko jang rek yalla da doon sax taxé bim noppé ci lool nak ci la dal def kon
ndenkaan loo xam ne daf koy dénk koy jàng ko toll ci jàng ni nga war a def mooy wala boog ndenkaan loo xam ne moom la dénk ndaw ñi ku toll ci ndaw li nga war a def mooy njub ak xam-xam rek nga war a yittewoo. Boo dee jàng tamit jàng ma fexeel ba di mokkal li ngay jàng xëy na soo ko mënta mokkal it daal maitriser ko moo ci ëpp solo mooy nga dégg ko xam la muy wax te it nga fexe ba di ko muraajama di ko réviser saa su ne loolu la leen dénk daal di leen di tere it jotaay yi nga xam ne jotaay yu baaxut la digal leen tamit ñuy taxoo ñuy ànd ak koo xam ne ku leen di kuy jaamu yàlla la te di leen teg ci yoon. Ki nga xam ne it dafa caaxaane ak ndawam ba doon mag sëñ bi digal ko ne ko na daal di tuub rek na daal di dellu ginnaaw ni muy delloo ginnaaw mooy day tuubal yàlla li paase woon su ko tuubalee li ci kanama mu fexe ba lépp baax rek su ko defee insha allah dina ànd ak gaa yu baax yi ëllëg te dina am ak mat gu ak texe gu mat sëkk. Mu daal ne kon ndénkaan lii ma leen jox su ngeen ko jëfandikoo di ngeen am bénéfice ci àdduna ak alaxira te it di ngeen ànd ak gaa yi nga xam ne ñooy texe ëllëg. Loolu mooy leçon tay bi kon. Ok kon ñu noppalu 10 minutes naan kafe yooyu soog a ñëwaat ci deuxième partie bi nga xam ne mooy jàngale. Ok kon sëñ bi mu ne ñu kii ba 18h15 incha allah ñu soog a reprendre deuxième partie bi te mu jëm ci jaar-jaari sëñ Touba incha allah. Alhamdulilah. Thank you.